seigne bada ma gis la ci affaire dooro gay bi nga def live def ci ay révélation né amna lo ci xam amna sax lo gennégul lan la lu xew wa xam nga mbay rew bo fi nekké faw jamono ji nga xam tane djola bi lek serer bi té Ousmane Sonko ak Djomay bëgg na tamit ñu gënal leen ci mbir mi sax ndax ñom li dal dooro du mbirum politique dooro door kat la dafa am ñum door ah 24 terrain bu ne 50 millions 1 milliard 200 millions francs CFA nga amel ko nit pendant des années mënul jot xaay sam lu waral lolu kumbam day parce que gouvernement bi fi nekkon ay bandi nan ñom ñep ay bandi nan yu ñu légaliser am keuyit ba paré am seeni moyens am seeni lobby nekkon fi mais nak tay jugé nañ fi ñeneen ñofi ñew donc am benen way tamit moy dégg né mi ngi wajé porte plainte ki di dora da ko fay fek muy 100 millions kan la ku ni wax Zakaria xuma mi ngi France mais xamna né war na ñew Sénégal donc koku tamit mu nek lu ñaaw parce que alal ni mu saxé ci xol nga liggéey ko ba am ko jox nit ki pour mu jaay la ay terrain pour nga jël ko duggal say njabot koku tassa yaakar tassala say yaakar njabot lolou yalla duko sétane lolou dafa metti kenn gu len koy xol sa bop wax deug yalla te yoy dafa wara jex ci rew motax gaay nan non nan ko yeureum nan ko sutural dedet mak ya sutural sa bop parce que amna ci lo xamanteni dafa upp ndax man d'accord na ne régime bi fi nekkon mën nga satch rek satch nga yem ci satch gi parce que li ngay satch sax sun alal la ba kenn du xam ndax alalu ki lolou mais alalu mbolam nga satch mais quanta ay nit yu liggey sen xaliss ñew jox la te lolou dafa bari ci rew mi mbay gaay surtout homme d'affaires yi ñu ci bari satch nan té luñu sax jox ko ci gaaji sama jaar yi di wax waxkat yi mënuñ ci mom ñom ñaari salam aleikum fim toll ni dag moy dag di gis kenn da ngay wax ba sonu ha xam nga lu lay def 50 000 lan lay rof tangor wala 300 000 lan lay rof tangor nga fa nek di say 300 000 ba la ko lek dig leen tagal seen mam troxol sa bop faaw nga nek fi nan ko diw l'homme social l'homme nangam ah ya japp ci mbënd mi ya japp ci li mu dog la mëna rof ben tangor ben 100 000 ciaga ji dugusi ñu may ko iPhone 15 jox ko 40 millions ah mais non la lolou bari na bi leen nga gis nga gaay yi ken waru leen yeureum waxtan wax deug ci la ba pare ñing koy tuddu ci walum drok dé ñing koy tuddu ci walum drok señ bada xam nga lolou tamit dafa xaw doy war ku ñu tuddu ci drok ah deug na ko dé deug na tamit ñing koy tuddu ci walum drok kan alaji dor ñing koy ci tuddu té xam nga drok mom benen affaire la ndax gis nga drok ay penam ay 10 ans la jëm kaw ay xaaliss yi sax mën nga di fay di lejeunt mais drok ah doyna war mais nak seigne bada ko gaay ñaanal mais nak seigne bada doora xamone nan ko mu nek l'homme social nek ci deuk bi doora gëna gëna turam muy jappalé xalé yi di jappalé jeune man xawma ci dara parce que man xawmako dama ko doon deg ya ngoy deg mais dama ne la gis nga gaay lin yenon nguur gi fi nek tek len ko ci medet ak lu 10 nga xamantene Ousmane Sonko lu ne jeñ nan ko fi ci rew mi pédophile lak gor jigen lak saga nan ko bundu xotal bu ne sar tudd rek aji sar ak sonko jinn nan ko sax terroriste jihadiste pour mu leer waxuma la dara mais magal tuwa bo demé sax cérémonie bi ken du fa tudd Ousmane boy tudd Ousmane di genn bass nga dem gam do tudd Ousmane ñassé nak tuwa won fepp do tudd Ousmane xana mel num layene la xamone ne am nañ fulo gogo ñom Ousmane rek nañ doon tudd wax deug yalla man duma layene ngay mais deug fuma fek fa lamay bayyi demon nañ eggon nañ bañ de 10 personnes yu taxaw di tudd Ousmane wala Pastef doto ko defati ci kasso bi nga dem lol tek ñun suñu bëtt gis nañ ko ay yoon ñu def ko ñom dañ ko wax bari def ko donc wa keur Ousmane Sonko yi passef ay jambar nan son nan lol barke alquran karim wa passef yi son nan ay jambar nan dañ nan lu ne dem sax wax nan len ko billahi ñi nek europe nek jambar bay bëgg dé yor sen xaaliss bëgg projet bi taxaw ba kun gis sax nga bëgg Ousmane sax ñu may la xaaliss ndax ñom ñëpp dañu bëggoon projet bi ndax xam nan li xew ci aduna bi parce que li tax wa europe daan def lolou man xam na ko parce que ñom gis nan li am europe ñi ngi liggéey di am xaaliss ñi ngi fay ñi ngi fa sen aajo di fay sen lu yaas lek ak naan mais daan yone Sénégal te xamna lolu warna mëna dem ba jeex fi parce que tamit da ngay gis ben nit moy gaddu fami lemb te xam nga lolu baxut ñom lolu lañ bëgg mu jugge fi kon ni la ka bi dem ba tax lu leen yëre motax bay jaxate gaay yi koy ñaanal intervention man xol na ba ci biir xamna bay jaxate mi bu yebo yebo rek ñu bay ko mu tax parce que yow mënu ñu comprendre nga nek fi di saga Ousmane Sonko Ousmane Sonko porté ko plainte justice moko porté plainte ñu le dété way Alpha Seni Diallo médecin Adji Sarr bi bi nga xamanteni mom yonom nekul ci ay saga ndey ki réseau mom dafa jang jangam
nek médecin nga xamné ligéy noble la mok sapeur pompier yi ñoy yam ak policier yi ak juge ak procureur ay militaire ak yoy yep métier noble la parce que ñun ñep ñun ñoo tax ñu nek fi biñu ar diñu dimbalé bay jaxaté amu lan lu muy def taxaw di saga alpha ndax lan tax mu koy saga parce que alpha gis na né Adji Sarr lin ko liniy wax ci Adji Sarr du deug touma gi du deug sonko laalu ko jégué wuko mu génn taxaw di wax ñu fay bay jaxaté xaliss bay jaxaté taxaw diko saga mu metti ko lol mu na xaru sax leng ak porte na plainte dem bay jaxaté Babacar Mboup porte na plainte bay jaxaté ak ñeneen ak ñeneen bay jaxaté mom yu ko fa fek amna yeneen plainte Babacar Mboup ak alpha mi ak yeneen ñi ngi ñew ñim saga won sen nday ñep dañ ñew porte ko plainte ba mu neex parce que rew mi ken momuko mais mom la ko fa yobbu won nenañ indi na ay preuve tek ci table indi wut dara te meunta am dara dara ay preuve day dul man mala wax lolu han day dul mais ci do bindikaté ci doora gay lan motax seigne bade guen diko attaquer tamit attaquer mo neena xamuko man attaquer mo duma opposant faraluma Macky Sall wa faraluma Ousmane sama yone kul ci ñom man politique parce que xaliss politique fayuma man li motax gaay chaque jour dañ fi nek nan waaw marat yi peuple gaay dañ koy fay man kan mo may fay bu fekkon dañ may fay man deug gi may wax nako meuna wax man ma am indépendant mom sama bop mais waxtan wax deug ci la man deug lay ande ak nit parce que munuñu comprendre ben nit nga yor ay milliards tok ci beuf di tak ci jongoma ji di bay ah di jël ci tak ay nit ya muy deug ba para yow ñi am ordonnance wara faju xaru tebeski correcte yaangi taxaw munu ci ñom ñaari salam aleikum ba para di bom melni ya mom rew mi dedet lol jeex na fi amé bu diex na fi dé mais wërsak nak yalla koy jox wa d'accord mais lolou diex na ci rew mi lek mom ci fak jubal rek mané wax nako mané tolli mom Macky Sall d'accord mbay lolou diex na ci rew mi Macky Sall dañ koy jëli parce que dora porte la ci gaay ouverture la ci gaay fim tolli dora lenn moko mëna génné ci kasso bi mu gaaw moy mu coopérer ak police yi parce que police yi mom jomay sax moko wax déjà ndax jomay inspecteur douane la inspecteur impôt démon domaine lolu moko ci félicité fa wax bu reub mi tok néna képp ko sacc ñëwul bolé sa bop bo délo ñu ciompal la lolu d'accord na ci képp ko xam sacc nang ko bolé boko bolé han ñu kié la ñu dédommager la bu paré protéger man xam nga xam na ci sacc yi commencé na bolé man yow ko bolé man commencé na bolé ko bolé ya muy dëgg non commencé na bolé lolu problème lolu duma ko wax fi ya muy dëgg kon lolu légui bu coopérer do am problème feñal parce que tuduna ci Macky Sall néna Macky Sall moko jox terre yi ñu ne ko lutax mu ne mission secret ci ay terre ah da mom nit ni état dafa am secret wa d'accord légui dama lèr parce que dina xamné état bi ko japp légui na dem léral lool police yi fi de prisonnier politique comme niñ ko daan défé d'accord dama né ki affaire civil la du affaire politique batay buñ ci tuddu ben politicien état bi ko japp du Ousmane dama né mais dama né ñi police yi ñëpp xamnañ né c'est des hommes d'état fana nek mais dama ne li du mbirum politique du mbirum Ousmane du mbirum Jobay ay civil ñoko porter plainte ñom la door yoré len sen xaliss ci rew mi daan maye Clara Jabar ji daan maye gauche ak droite ñu nan ma ngay maye euro ma ngay maye droit ak ken xamut wa legui na leer nga way buñu gisé bala ñu tej ñu xamné dooro ku xam dooro gay xam ko ak wali wali di domam di leppam yow nga nek ci wali far ci mom xarit man lolou yeena ko xam sax am problème mbay man lolou sax yeex na xamne sax Mari Yassine may sa bigue mar way nako non yeex na ko xam mais dama lay wax Mari Yassine politique bolé wuñu dedet politique bolé wuñu dooro mom buñ ko xamé grâce wa degluma rek man non man xomako parce que xam nga man branché wuma ci côté yoy sax barke Serigne Bamba amna bo mo don laaj way man bañ na ko bu may commencé dal may live sax ancien way lay ëpp lu may tek parce que way bes xomu ci lu bari comprendre nga mais Mari Yassine andé wuñ politique dédet damay dem liggéey fa buma ñëwé monter def limay def japp sama jambour casé comprendre nga baña bolé patak organisé donc politique bolé parce que man kuma xam avant mang ci politique ba légui di takalé lélé mo wax deug Ousmane Sonko lélé mo wax deug Macky kon man tawuma ci chance interdit ci fenn kenn duma teunkit ci defal ni wala defal na wala dédet mais xaritam la nga wax deug yalla tamit dinañ ko jox ciir ci lolu parce que tamit ku bëgg ginar ba gal ay ciujum te ku man dama bëgg Mari Yassine may sa bigue mar lolu donc la dem rek nénañ ma nga won police wa ndaysan no jeex na lolu kay kon légui doto saltel non doto ma non musuma saltel sax damay wax deug rek waaw dinañ ñew nga wax ñu yenen secret yi comme nén Clara ak ba ok waaw det ya lolu ya ko sañ wax lolu duma ko en tout cas dal Clara fekk na kele nénañ ndaw si num tuddati sax raki ay dara mbay muy xex ak mbay xam nga wuma tan mais xam na la ben affaire andu ciaga yalla nci yalla musal ciaga ji xana ma fu tassé xex mo koy tass waaw ciaga ji fu tassé xex lolo koy tass baat bi nga wax ñaawna de lolo koy tass jabaru jambur lo amé ba amé momo waaw bala nga dem mëna ko dem señ bala taxawal ciow momo jébé
ñu gis la Seigne Balde ciowlu ñew yaangi ci Seigne Balde yaangi bëgg sik de non yaama gëna sik momo je ciowam li nu mu démé ba nga ñew impliqué ko ci dégg na wo nan la nga def live nek nga diko ci wax momo dafa nek ni ku baax bo le patak organiser duggu ci lu bari mais natou du wessu te natou bo gis niko Seigne Moussa ka waxé yalla gi natou xarit ba ngir ku ñuy dara jaal wala ngir ku ñuy baal amana yalla suñu borom du ko bëgg yëkëti motax mu tek ko li parce que ki maguet la mo mag momo jeen fop jawar ji mom mo gis momo duggu momo kotu way momo fexi ba xarit tok mom par la force donc momo don nako daw diko éviter mais xam nga jigen ni buñu yoré xarit dañu capable mën na la yub sax chérie ligé la nga takaleen parce que lan dañu bëgg beus bëgg tout dañu bëgg ku siw ya may dég momo duggu na sey bi mais malgré sey bi arrangé wuko parce que ki 4 bi moy 4ème sem bi moy 4ème sem waw bi moy 4ème sem du goné dé lolou du dara bi moy 4ème sem fu mu dem indi fa problème ndax ki mujj ki mu seyel bam amé dejj bam ñew sax dañ ko daq xaliss bu bari la fay ñu daqu xaliss parce que dafa mëna dul ci copata dégg na mom fi privé yépp mom mokoy wax mom moy tok né yaayam sax yaayam biko suku jur bet nañ ko gor ndawsi mom néna loloko xawa japp ndawsi parce que mom day wax mom secret yépp mom mokoy gënal bopam